أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الذراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. ما شاء الله يلا wàcce ci yow barkeb alxuraan su ko defee tamit ñu ngi sant di gërëm bu baax suñu yaay Zeynabu Gaye mi nga xam ne bis bi ci moom la soqeekoo macha allah dara waralu ko rek lu dul bëgg Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane mu jàpp ko ci bu ñu tabaskee ba am ñetti fan tombeek
weeru tabaski bi di am fukki fan ak ñett te fukki fan ak ñett yooyu defe naa mooy jàpp lii mu jay kon macha allah loolu mboota miti yal na yàlla defal la mboot boobu si barkeeb Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu boo defee tamit ñu ngi jaajëfal suñu bàyyi kebaam ñu noonu di agsi Seydi Habib Baye Abdou macha allah Seydina Alim ak suñu yaay jooju am Abdallah ñoom ñëpp teew nañ fii taaral jotaay bi lool Amadou Fata si Darame macha allah moom tamit kenn demul mu des macha allah su ko defee rek ñu continuer ci programme bi jox Serigne Babacar mu ñëwal ñu ci waxtaan wi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر أقول راجيا دوام المدد من فيض شيخنا التجاني أحمد أيها الحضور الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu góor ak jigéen mag ak ndaw gan ak dëkk ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa jëmm di leen ndokkeel ci weeru tabaski gi wa xaasatan ci fani tabaski yi di leen ci baalu xaq di leen baal xaq di ñaan yàlla boole jéggal ñu yàgg koo teewe at yu bëree bëri yàlla defal ñu lijaaba qabul ak barke ci barke Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi walillahi alhamdu wa shukri ñu ne guddi cheikh waaye dama ne cheikh ëpp na guddi ñii naan bisu cheikh mën a cheikh ëpp na bis ñii naan fani cheikh mën a cheikh ëpp na fan ñii naan weeri cheikh mën a cheikh ëpp na weer waaye mën a cheikh ay jamono rek ndax xalifa Ñas radiyallahu anhu da ko wax noonu lépp loo xam ne sa bët mën na coo teg moo nekk lu ndaw wala lu tuuti loolee ci lenn cheikh la bàyyeekoo ma zarratun fil kawni qad wujidat ma zarratun fil kawni qad wujidat maanaam zarra suñ ne ko mënoon a wax mooy loo xam ne bët mënu cee tegu ba di ko gis waaye appareil ci nga koy gisee lépp loo gis ci kawnu bi te kawnu moom suñ ko waxee mooy lu dul yàlla rek nga gis ko man cee teg bët mu ne loolu min faydihi takifu illa laha qismatun la wax maanaam ab xaaj la lu ñu xaajee ci faydu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane kon kenn xamul kuy cheikh balaa maa xuus maa ngi nuyu kilifaak jotaay bi di suñu maam Baye Alhaaji Keba Cissé fa lillahi alhamdu wa shukuru wuutu bi suñu maam Seydi Alhaaji Ousmane waaye xam naa Seydi Arabi daf maa dugal ci ab embouteillage bu xat lool gàntal naa ba sonn waaye mënuma mucc xaw ma nu may def nag waaye xanaa ñu tëbb ci nuuraaniyatu ci leeru borom kër gi sama maam Alhaaji Ousmane radiallahu anhu góor gi nga xam ne damay wax ne dafa man démb man tayam te ëllëgam mën na ko ba pare lu dama ji gën a doxee rek ñu koy gën a xam insha allahu taala di jiital ci nuyu bi suñu maam Alhaaji Keba walillahi alhamdu di ci teg suñu maam yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk léegi di bàyyi Ousmane yu góor yi di bàyyi Ousmane yu jigéen ñi waaye nag di ci xaasal ki nga xam ne mooy borom guddi gi soxna Zeynabu Gueye bintu Alhaaji Abdou Salam radiallahu anhu wa ardaahu walillahi alhamdu wa shukr di ko ñaanal yàlla yàlla yokk ko wér yàlla yokk ko kattan yàlla yokk ko taxaw ci zahir ak baatin walillahi alhamdu wa shukr moom benn nattu rek la am muy baax bëgg ñëpp baax bëgg ñëpp di suur di sol lu rafet yàlla na yàlla fay ko ci barke Cheikh Tidiane di nuyu suñu maam jàngu Daraame di nuyu suñu maam Oumy Dione suñu maam Khadijatu Jaw ñëpp nuyu nañ leen ziar leen di leen ndokkeel di leen aj fañ ajoon suñu maam fa lillahi alhamdu wa shukr di nuyu suñu nijaay yëpp jiital ci suñu maam suñu bàyyi kon Alhaaji Habibu di ko nuyu di ko ziara Serigne Abdou Salam
di ko nuyu di ko ziyaare Seydina Aliou di ko nuyu di ziyaare Baye Aliou Kare ñu koy nuyu di ko ziyaare waaye di xaasal ki nga xam ne yàlla dafa def ne maanaam mooy suñ buntu ci lépp ci zahir ak baatin ci biir ak biti ci kaw ak suuf ndeyjoor ak càmmoñ ci lu feeñ ak ci lu nëbbu a Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu alhaaji Ousmane radiallahu anhu moom benn rek laay wax ci moom dafa mën nitam ko yàlla na yàlla fay ko bu ko defee nag Seydi Arabi comme dugal nga ma ci embouteillage bi xanaa nga wax gars yi ñu may jàll rek bu ko defee mu sàkk woon ñu waxtaan lenn ci laab jaaree ko ci liñ xam ci sharia ak liñ koy mën a jàngatee ci njàngaleem Cheikh Tidiane wala ci tasawuf Cheikh Tidiane xaw ma dañ ciy mos xaw ma dañ ciy tàqamtiku li ci des moom ñu bàyyee ko sëriñ bi bu ko defee mbokk yi laab moom mooy li nga xam ne jullit bi wala doomu aadama bi pour mu mën a jaamu yàlla gu wir jaamu yàlla gu baax faaw day rek le laabam ba pare nit ñi nag dañuy xëy rek bëgg a jéggi laab dem foo xam ne fa tabarakallahu day xaw a doy waar waaye dañuy wax li borom Ibn Asir waxoon rek wa taxsulu taharatu bima min altagayuri bi cheyin salima ida tagayara bi najisin turiha aw tahirin li aadatin qad saluha illa ida lazimahu fi lgaalibi ka maxratin fa mutlaqun ka zaibi moom li borom téere yi di pelentoo ci laab ak yooyu di ko xaaj dala koo tënkal ci ñetti bayt yooyu dafay wax ne laab day am ci ndox moo xam ne ndox mu mucc la ci soppeeku ñu naan luy ndox moomu mooy ndox moo xam ne xet ga soppeekuwut cafka ga soppeekuwut dégg nga maam melokaan wa soppeekuwut ñu naan ndox moom mooy ndox mu mën a laab waaye nag bul fekk ndox mu soppeeku ci benn ci ñett yi nga jàpp ne mënta laab fekk ne aha mën naa laab loolu waral mu ne ida taxayyara bi najisin ndox mën naa soppeeku mais bu soppeekoo dañuy xool ci lan la soppeeku bu soppeekoo ci sobe dala wax ne xat turha tur rek la man waaye bu dee dafa soppeeku ci lu laab loolu dañ koy mën a jëfandikoo ci aada looloo waral mu ne nag ban des loo xam ne dafa soppeeku te bam soppeekoo mën nañ koo jëfandikoo ci aada mën nañ koo jëfandikoo ci sharia mooy loo xam ne dafa soppi ndox mi te moom ak ndox ñoo baaxoo di dëkk wala moom ak ndox ñoo taqoo ak yu mel noonu moo tax mu ne illa ida lazimahu fil ghalibi bu ko defee ndox moom ngay laabee ci laabu xabas ñu ngi koy defee ci sa yëre moo taqoon sobe wala sa yaram wala barab bi ngay jullee daf la wax ne da ngay ut ndox moo xam ne benn ci yii yëpp taqoowut ak ndox ma moo xam ci melo wala soppi wala cafka ga wala xet ga looloo waral ba ngay jàng xalil danay wax ne yurfawul xadasu wa xukumul xabasi bil mutlaqi ndax xam na ne wa yurfawul xadas moom mooy toj rek mooy da ngaa toj le sa njàpp yàqu demal jàpp jiwaat mais xabas mooy sobe cu taq sa yére wala sa yaram loolu maaw mutlaq rek moo ko mën a dëñal foofu nag xalil dafa def lu yéemi bil mutlaqi dafa xasaf manoot ma bàyyi fa naatu ba bi maanaa bil maayi al mutlaq la waroon a wax nga ne ko luy maaw mutlaq mu ne woo ma sadaqa ismu maa in bila qaydin mooy loo xam ne ndox rek ngay wax kon ndox ak suukar baaxut ndox ak xorom baaxut ndoxam omo baaxut mënuñ cee laabee ci sobe maa ndox ak xorom li la borom Ibn Asir waxoon nag qad saluha fil aada bu dee ci li ngay toggee mën nga koo toggee bu dee ndox ak saabu la mën nga koo fóotee bu dee ndox ak yu ñu mel ataaya mën nga koo naan ndoxam soo mën nga koo naan ndoxam café joxal ture yu naan waaye yii yëpp mën nga koo jëfandikoo ci aada waaye mënu koo jëfandikoo sharia moo tax bu sobee taqee ci sa yére wala sa yaram wala barab bi ngay jullee fexe la ut maawu mutlaq nga setal ko soo amut maawu mutlaq wala nga fóotee ko saabu wala omo wala madaar yu ñu mel soo ko fóotee ba pare utal maawu mutlaq mooy ndox mii ma la wax nga raxasee ko yére ba wala sa yaram wala barab bi ngay jullee bu ko defee ndox moomu nga raxasee loolu ci loolu ngay doog a mën a amee laab gu wér ci laab ak sharia kon su mu jum looy leer na ndox moom ci ngay mën a jàppoo it bu dee ne yow njàpp mooy sa atte te mooy am nga ndox moo mën a jàppoo amoo feebar bu tax mënoo jàpp ak yu ñu mel demet bam jeex looloo waral alquran ba mu lay wax ida qumtu ila salaati ba aya ja jeex fa lam tajidu ma an xam nga foofu tudd ndox waaye fa lam tajidu ma an soo amut ndox foofu tamit da nga ciy déggee lenn da koo naatal mooy ndoxu mutlaq mën naa doon ndox mu ne mën naa doon ndoxam rëbina mën naa doon ndoxam teen mën naa doon ndoxam asamaan si loolu waral anzalna mina samaa'i ma'an tahuran foofu nag alquran dañoo leeral ndox mi mën a laab ci sharia ndax xam nga am na tahir am na tahur mais tahir ismu fa'il la mu def ko tahur mu nekk sifatul mubaalaxa xam nga sifatul mubaalaxa mu nangamaa koon loolu waral ñu koy firee noonu day nekk waznu fa'ul wala fa'al loolu gars yi ñoo ko moom ñuy jàng sarf bu ko defee ndox moomu ci nga mën a laabee ci yii mën a wax ci jàpp wala ci dëñal sobe soo amut ndox mii nag sa atte nekk tiim nga tiimi
mais sobe soosu noonu borom xalil ne wa hukmul xabasi xamal ne tiim du ko dëñal mooy saa yoo tiimee julli ndax amoo woon ndox jàppal ne saa yoo amee ndoxu maaw mutlaq sobe soosu da nga koy dëñal mooy wa hukmul xabasi moo tax sëriñ bi day wax foofu soo koy jàng lan moo tax xalil ne yurfahu alhadas wa pare mu ne wa hukmul xabas fee waxul yurfahu hukmul hadasi wa hukmul xabasi kon dalaa bëgg a wax ne xabas maaw mutlaq rek moo ko mën a setal kon loolu ñu bàyyi ci xel rawatina jigéen ñi nga xam ne ñooy gën a fóot ñooy gën a mën a raxas ak yu ñu mel te jigéen moo war a gën a mën a laab ndax jigéen mooy am borom kër di jaxasoo ak moom jigéen mooy am njaboot jigéen mooy jur imam mooy jur wulli mooy jur ku baax moo tax ak laabam su matul rek fa tabarakallahu mën naa doy waar léegi nag xabas suñ ko waxee mooy sobee rek sobe su la taq rek ci gàttal ay tuur ndox wala ay dem joor ay yooyu hadas mooy da ngaa toj la da ngaa tuur ndox dégg nga maam mais tuur ndox yi takkut sa yére takkut sa yaram mais nag soo tuuree ndox da nga koo war a xabasal ba pare mooy raxas ba pare doog a dem laabi hadas foofu da ngay am ñaari at yooyu léegi nag am na ci yoo xam ne mën nga koo def istinjaaw mu baax am na ci yoo xam ne mën nga koo def istijmaaru mu baax moom la borom ibnu asir di wax naan wa jaaza listijmaaru min bawli zakar ka gaayatin la ma kasir intasar maanaam soo tuuree ndox mën ngaa jël lu mel ni morso wala lu mel ni xeer wala yooyu dindee ko mais soo amee ndox nag defee ko ndox moo gën ban des yii kenn du ko dindee ak xeer kenn du ko dindee ak morso mooy ka gaayatin mu ne laamaa kasiran dàq ko intasara mooy lu mel ni ay naa ko mën a tuddee dem joor yu tasaaroo daal ci gàttal mën ko waxee noonu rek waaw mooy caar rek xam nga day tasaaroo loolu kenn mënu koo fomp ak morso da ngay ut ndox nga raxas ko ak tuur ndoxi jigéen moom raxas rek dégg nga maam ak mëniyu ak masiyu ak yu ci demee yooyu moom raxas rek kon bu ko defee laab googu noonu faaw nga man koo jooyanti ba mu wér ci yow nga doog a mën a julli gi wér julli gi baax nga doog a mën a jaamu yàlla yëg li ngay def waaye sa laab su matul rek fa tabarakallahu day war léegi nag gars yi dañuy xëy rek dépassé laab bëgg a yëg fu kawe moo tax borom Laxdari am na masala mu jàngale su sobee taqee sa yére wala sa yaram nga xam fi mu taq raxasal foofu rek soo ko xamut nga raxas lépp maanaam iza ta'ayyanati najasatu ghusila mahalluha fa in tabasat ghusila sawbu kullu waaye lii jaaruwaay la rek léegi nag boo laabee ci sa yére sa yaram si barab bu ngay jullee mu des nga war a laab sa xol wala nga dem ci laabu xol ci laabu yaram jigéen ñi di fóot maanaam anamu laab dëgg ci ay yére ak anamu laab lu ci wana yéen ñiy jàngale da ngeen koy faral di cos te yóbbul daa suñ sang ba laa ñëwoon daan na wax ne fuñ koy defee lu ëpp duñ ko fekkee dëgg la moo tax bu ca nit di juum corriger ko du yomb dëgg la man ngaa génn ci ëtt bi di jàpp am loo bàyyi am ku la corriger wala nga jàppee nu du noonu am ku ñu jubbantil la ko te doo mer na Xasan ibnu Ali radiallahu taala anhu suñu sang ba defoon ak Seydina Xuseyn gis baabu leen mag maam di jàpp te njàpp la baaxul te njàpp lu jafe la rafetal ko gën a jafe rawatina buñ tollee ci période sedde mu gis ne baa bi ni muy jàppee baaxul te ñoom niñ leen yaree luñ ñëw fekk mag di def dara ñu ne ko li nga def baaxul ñu créé problème mais ni ñaar ñu ngi weerante rek di loolu yoonu jàngale la ñëw ci baa bi ne ba maam booy wala baay booy ñun de dañ doon weerante ci jàpp kenn ku nekk am lu téye ne loolu ñu bëggoon nga may ñu ndigal ñun ñaar ñëpp kenn ku nekk jàpp ci sa kanam nga wax nga àtte ñu wax ñu ban moo baax Seydina Xasan jàpp ba mu jag na ko maamam rasulullah yi doon defee Seydina Xuseynu jàpp ba mu jag na ko maamam rasulullah yi doon defee baa bi xool leen na leen jëri ngeen jëf doom wala jëri ngeen jëf seen jàpp baax na rafet na mag na man mii ngeen bëgg a jàngal dëgg njàpp na dimbali ngeen ma defaral ngeen ma sama làpp waaye jàpp tene na ndax mën nga ko defee fu ñu la gisee corriger ko dëgg la waaye Babacar ki dem tëdd ci salle di bain wala ci wanagam di sangu set boobu bu koy corriger moo tax bu ko cos bul gaaw a àgg ci laabu xol
taxawal ci laabug yaram. laabug yaram danay yombal laabu xol. léegi-léeg jaamu ko te yàlla liggéey kurus diir bu yàgg du jour résultat wala na mbir ma war a mel melu ko. ci jeexit ci xolam. bu dee lu mu ci doon ut la melu ko fekk sabab ba du xol bu laabati. mën na koo doon waaye mën naa doon cër yu laabati. ndax ñàkk xam yoonu laab. dëgg la moo tax foofu même boo yem foofu. taxawal ci laab ci jàpp ci anam gi mu gën a matee. jigéen ñëpp di la dégg ñu koy seetaan di ko dégg. taxawal ci sangu set muy sangu farata bu laajee nga jug taxaw jàngale niñ koy defee jigéen ñi ak ndaw ñi ak mag ñi ak sama maas gi ko mokkalu toon wala di ci daal juum jàngee ko ci yow waaye nga jàng tamit laab lu mooy ku dem ca wanag wa tuur ndox weesu ga nan la war a demee ndax dafa war a jékki-jékki rek yële bu rek raxas dem yoonam comme ni ko booy yi di defee ba ci jigéen ñi itti yombut leen laab lu ko mat sëkk jigéen la gën a jafe diggante laab ci maanaa weesu ak tànju muy laabu yooyu daal taxaw ci nga gën koo leeral ak laabalu yére te laabalu yére boo ko bëggee jàngale mu leer rek nee leen charia nii la digal nit mu fóotee ko yére bu muy jàmmoo yàlla. xam nga Mansour Ba Ousmane ñoom Baye Keba nii ku yaroo seen kër xam ñu ñuy laabale yére ndax rajo Mor da rek cee yar waaye mën naa am na ñoo xam ne ni ci waa kër gi amee chance amee wuñ ko ci chance. dëgg la adduna yëpp ak lay saytaan bu ko defee bul gaaw a dem mukk ci xol bi taxawal ci nit yi biti ba pare. boobu daal bëgg naa nga taxaw fa jàngal leen ban ndox déjà moo mën a fóot yére ban ndox moo mën a laabal yére ndax fóot yére ak laabal yére boobu déedéet jàngal leen ban ndox moo mën a sangu farata ak ndox moo xam ne moom mën na sangu rek nii normal te yooyu yëpp benn ndox lañu rek mooy ndox mi mën a dem wanag xam nga léeg-léeg nga gis ku safa dem ca wanag wa rek këpp la benn safar boo xam ne ndox ba ca nekk maari day taal moom pour moom ndoxum dem wanag bu mu mel baax fekk ndox mu mënta jàpp moomu ndox mënta sangu set mënta laabal yére moomu ndox mënta tànju mooy mënta dem ca wanag su ko defee foofu daal bul def ne kuy jàngal nga ñu xam li ngi leen di jàngal déedéet yow tey dalee ko ci man ba ci Baye Keba ñun ñëpp def ñu ay débutant rek boobaa bu ko defee njàngale mi dina gën a leer parce que yooyu nit ñi dañ koy soxla la plupart nit ñi dañuy am kersaay la laaj billaahi ba tey am na dëgg la nga dem ba jébbale seeni doom seen sangu seen doom dëgg la de ba tey jii mu ngi am ba tey jii mu ngi am ñu bii jaaw ba populace seen sangu farata baax su ko defee bu occasion yooyu amee taxawal ci làpp ci maanaa charia ginnaaw tamit boobu nga def ñii tomb yi ma wax nu ñuy laabloo muy nu ñuy wesoo nu ñuy laaboo nu ñuy laabalee yëre nu ñuy sangoo set ak ban jumtukaay moo ko man loolu bëgg naa nga taxaw ci li nga romb te bëgguma nga delluwaat ci yaa ngi tudd xadas ak xabas ci jamono nit ñi bëri na ñuy jàng ay téere de waaye ñëw rek lañ ko xamee nga xam xadas xabas ci dégg arab bi boo ko waxee dana ko xam waaye olof bi moom nga ne ko xadas ak xabas du ko xam xadas moom mooy toj rek maanaam saa yu sa njàpp tojee xadas a boobu la ko toj nag mooy luy génn loola su fekkee dugul ngelaw jëmm jooju mooy xabas mooy sobe soo mën a laal ni mu ngi nii loolu mooy xabas nag mën naa am toj du am dëgg la mooy loolu di génn ci nit bay toj njàppam lu bokkut ak ngelaw moom kenn mënta wax ne mu ngi nii moom xet gee koy signalé mbaa biri wi ba day leer de day amisisé ngelawal boo xam ne amul xet amul biri wi bu la fekkoon ci biir julli mbaa ci biir bu ko dagg continuer yàqul dara
ngelaw boo xam ne amul xet amul bruit yonent bi nee na seytaane koy def ci yow pour yàqal la sa jëf ngelawal balaa muy yàq laa day fekk mu am xet mbaa mu am bruit façon bruit yi nag bëri nañ yow moom du ma ci nekk di détails yi ne xam ne waaye bruit bi nu mu mën a mel rek loolu ko cës la sax kon xabas moom da ngay mën a ne ko nii moom sobeeg jëmm lay doon xabas kon mën na am ta xadas du am ndax tuur ndox boobu mën na bañ a génnee wala mu génne woon ci yow bu yàgg ñëpp jékki-jékki takk la wala mu jugee ci keneen takk la deret sobe la mu takk la sàngara ëkk naa demet xeetu sobe yooyu lu ci laal sa yaram mbaa mu laal sa yére mbaa mu laal place booy jullee xabasa ngoo kooku war nga koo lijjanti ba pare bala ngaa som mu jaamu yàlla léegi nag xukumul xabas bi ma tudd dama leen doon wax ci dars bi li tax xale ba ñëwee ci xadas moom daf ne maawu mutlaq moo ko yëkkati waaye xabas nag daf ne wax xukumul xabas mu lay wan ne ndox moo am gudut ndox mi nga jàngale nii mën na yëkkati jëmmi xabas bi mooy sobe bi nga mën a laal mën na ko fa jëlee ba dootu ko gisee deret dafa takk te amoo ndox mi nga xam ne moom lañ war a laabalee yeneen ndox yi ci des nga am par exemple ndox bu am laskoloñ ndox bu am mooñ ndox bu am leneen nga jël ndox moom fóotee ko yére bi ba jëmmi deret yi kenn gisatu ko kon jëmmi xabas bi dem na mais atte ba mun fa xokkumul bi noonu la mel bu ay dem wa nag taxoon ci yére amuloo ndox qualité ndox bi ñu mën a laabalee ci charia nga jël bi nga am rek dindi ko ba kenn gisatul jëmm ci ay yére yu am sobe nga jël dugal ci kii ba rek fete ba kenn gisatul sobe gi waaw boobu jëmmi sobe si dem na waaye xukumu nga dafay des dëgg la atte boobu nag des fa moom faaw ndox mi ñu wax rek ko man dëgg la loolu moo tax bàyyi xel soo amul ndox moom nag man nga dañoo jëmm ji julliwaaleeg yére ba wala julliwaaleeg place ba wala julliwaale ko ak sa yaram te du yàqu julli puisque xabas boo ko tëlee mu wàcc dëgg la mooy sobe si nga xam ne jëmmu la joo mën a laal moom boo ci amee ngànt rek wàcc na la bu dee beneen bi ci des nag mooy xale bu ñu tojle moom du la wàcc moom ngay nga am ndox defee ko amoo ndox tiimee ko boo amul ndox moo ko defee amul suuf soo ko defee mu wàcce gum la ba ba koy amee boo ko amee def lii moo wér kon bu ko defee ci li nga romb bayaan boobu laa ci doon def waaye daal taxawal ci sangu farata jàpp anam bi mu wéree dañ ne imam Ash-Shafi'i ni Muhammad ibnu Idrissa xam ngeen ko ci wilaaya xam ngeen ko ci xam-xam dafa faatu kenn ci sëtu Rasulullah yi dëkkee woon ñu sax man de jàng ma la ngeen jàngal waaye li ñu bàyyi alaaji xamar waxaloon heure bu jàq xamee si kër danaa leen ko digal muy fóot par benn laa dal maa ñëwee nit mu ne par benn waaw mu ne maanaam di leen Baye Omar jàngal Baye Alaaji moom xamal mu baax ma mooy bu ñuy fóot booy fóot par benn nga di tooyalee nga dugal benn nga wañ ko fab yeneen di dugal te tuuroo ndox mi mu ne boobaa doo xam doo benn du ca laab lu dul bi nga njëkk a dugal dégg ngeen waaw fi ne nii nag man fi ma dem Kaolack yëpp mbindaan yi yëpp ku ci fóot nga jàngal ko fu ma ne ma ne la noonu ko koy kon de yaa ngi jàngal lu am solo suñ jànq bee daaw fu ma téeméer bay bugg a dee kër xëri faat noonu fa demee dana bàyyi alaaji ma moo ni ko jàngaloon moom comme que lépp la mu ne daa booy ngay boole malaan yi bëri nga sotti ko ci paan nga def ko ba malaan yi tam nga wañ ko ba jeex nga tuur ndox moom nga defaat ko ba pour ma dañ nga soxal sumb def sànq dégg ngeen mu ne boo ko def dara du ci laal maanaam lim jàngale Babacar yow yàqu jee wàññil na la xam nga yàqu ji ne amul benn téere bu mën a fii voilà doon jëm waaye suñu toll nii laa maîtriser na ko ndax la góor waay dafa borom xam-xam alaaji Amar moo di grand muy jàngale muy jëf ak la xam-xam ne nii la gis nga lii Babacar mii taneetu ko ci ki ko jàng ci xal yi rek ka ko jàng ba ci téere yi gën a sori taneetu ko ci dëgg la xam gi rek a am solo te xam na maanaam soo amee ay yére yu bëri nga war koo fóot ñaari anam mën na am nga laabal ba noppi door a fóot dëgg la wala nga fóot ba pare door a laabal dëgg la léegi-léegi yëre yi ni ko tilimaay bi toll foo xam ne mën na am doo ko mën a laabal facilement boobaa mën na nekk nga fóot nag yow yaa xam nooy tojee sa bopp janam
bu la neexee summandoor yëpp bu la neexee boole yu weex yi fële yu ñuul yi fële bu la neexee sumb par benn fóot la rek fóot moom mooy fexe ba yére bi tàqali ko tilim loolu nag soo ko defee ba nopp nga jël temps nag ci laabal yére yi kon boo njëkkee fóot mujjee laab wala sax ngaa njëkkee laab bi déglu nii ngay laabale yére loolu la yàqu te doon jàngale nii la ne El Hadj Ousmane nii la ko doon jàngale El Hadj Omar nii la ne ko doon jàngale imma nga jël yére yëpp wala li xaj ci defukaay bi ci ay yére nga dugal fekk ndox maan fa ñoom ñu fekki ndox mi mën na nekk ndox mi fekki si yére yi mën na nekk nga commencé nag bës yére yëpp ba yëg na yére yëpp jël nañ seen wàll ci ndox mi ngay jukki par benn di fete di weñ di jukki par benn di fete di weñ ba yére yëpp jeex yëpp la ni ñeen nit ñi di def nag te moom mu ne fu mu ko fekk dana ko corriger te noonu la ñu gën a bëri di def mooy di dugal par benn di laabal génne dugalaat beneen bu njëkk ba rek a laab yi ci des yëpp xam nga nu mel nga fekkoon ndox mu am sobe nga di ko jàpp wala nga di ko laaba wala nga di ko sangoo du baax kon dugalal nooral yëpp di jukki par benn bu ci yëpp xajut li xaj ci paan bi nga dugal ko ci wala ci séwo bi di jukki par benn bu yooyu jeexee nga tuur ndox moom defaat meneen ndox indiwaat parti ba ca des su fekkente ne fóotukaay yii nga xam ne machine à laver la parce que jamono foofu lay toll masala moom mat na di fa leeral machine à laver dafay am ay réglage soit nga départ rek mu déparé ndox mi am saabu wala omo bi wala madaar bi wala bu njëkkee boobu dana mujjee ndox bi nga xam ne mooy yelan yi su fekkente ne dañ koo réglé muy njëkkee ndoxum kese te mën na nekk door a dem ci ndox mi am saabu kiif li weñ yi di def mooy li sa loxo yi doon def machine bi su fóotee ak saabu pour ñi ci am problème wañ ko weñam góob ba pare ndox mi amoon saabu da koy évacuer da koy génnee beneen ndox lay rootaat ndox moom moo ko yeneen moo tax ni machine à laver di fóotee soo ci dugaloon junne yére bu génn làpp ndax nañuy laabalee fokk machine bi def na ko moom li ñuy bañ mooy ndox mi xas sobewu di fekkante te machine bi ndoxam du fekkante moom bu jëlee 5 kilos wala 3 kilos sans départ wala 15 kilos li muy njëkk a def mooy tooyal ko ak ndox unique ba yére yëpp tooy omo bi départ wala saabu bi wala nangam muy jàllar bi nag di fete ba def ci li man ba pare nalal ko boppam bu ko nalalee boppam ndoxum saabu bi day jeex tàkk mu indiwaat beneen ndox bu naturel moo tax ñi am problème ci ne machine à laver su fóotee yére du laab fa fekk xamul machine bi ni muy fóotee liñ bëggoon nga di ko laabalee ak sa loxo daanaka machine bi moo ci gën a sax facilité par ndax joxo si wut ndoxum saabu ak ndox meneen mu ci def te it jëlut benn yére bi leen xalee ko am benn ndox mi ba pare jëlaat beneen yére bi leen xalewaat moom groupe yére yi boole rek lay fetee ndoor lay lekkalee ndoor lay tooyalee ndoor te loolu la sa loxo bi di def dëgg la moo tax machine à laver lu mu fóot laab loolu am mbaaw kat joxe bas macha allah man li sëriñ bi wax rek dama ko bëggoon a cof noonu rek xaw a jàll ci yi ci des ndax gars yi di nga xaar Cheikh Tidiane waaye yii faaw mu leer ci kii bëgg a jaamu yàlla am wér bu ko defee nit su tuuree ndox dañuy jàngale ne jëlee ko ci njàngalem yonent bi bul gaaw solaat sa yére wala ngay gaaw di weesu olof yi weesu lañ gën a xam da ngay xaaral di tuuti par exemple boo tuuroon ndox am na beneen ndox mu war a génnaat xam nga tuur ndox mi moom la arab di tuddee bawlu am na bu koy topp li koy tuddee wëdiyu wala ñu naan wëdiyu dañuy wax ñaar yëpp ci borom
muqaddimatul aziya da lay jàngal ñaar yëpp ñaari façon baat yëpp arab da koy tudd mooy soo tuuree ndox ba pare waroo gaaw solaat sa tuba yi bu dee yére waroo gaaw solaat ko mooy da ngay xaarandi ba loolu wàcce su loolu wàccee borom Ibn Ashir dalaa wax ne bu dee góor nga sa baaraamu sànneekaay bii ñi naan ko njiit katu laax maanaam mën naa njiit leneen lu dul laax turé xam nañ li may wax wala nga jël baaraam nday bi teg ko ci fi bopp sàkkara bi dalee di ko ratt pour affaire yi di génn mooy li des di mooñ mooy ngay fëgg waaye bul taral ratt gi moom la borom Ibn Ashir wax ne wa shaddada su ko defee nga koy muñandi surtout bu dee ci jamonoy sedd comme ni ko sëriñ bi junjee wala nga nekk mag wala nga nekk koo xam ne yàlla dafa dogal nga nekk borom soxna yu mel noonu yooyu ñooñ liy gën a faral di sonal moo tax bul gaaw a kiyaat sëriñ bi doon na ko jàngale sax ci njàngalem Cheikh Sidi Ahmad Tidiane dalay wax ne nga jéego ay jéego wala nga yëngatu wu am doole wala yow xam nga noo mën a def noo xam ne soo ko defee li desoon dana génn sinon boo ko deful rek man ngaa jàpp ba génn dem fekk sa njàpp yàqu na ndax da ngaa génnewaat leneen looloo waral ñu naan la bawlu ni muy yàqee njàpp wët yu di ko yàqee njàpp fekk wët yu bi jeexagut wala bawlu bi jeexagut nga jàpp far sa njàpp yàqu nga dem julliwaale ak moom te fekk amoo njàpp lu dul koo xam ne dafa am feebaru salas borom Ibn Ashir da lay wax ne wa salasun ba muy tudd fukk ak juróom benn ya isa nadar ñu ne niiwaay bi ci nan la xalil ne dañ koy natt ci 24 heures yi wala ci waxtu julli am nañ ci xilaaf waaye lu mën a xew yow daal bu bëree mbaa mu néew xam nga ko mooy da nga am feebaru salas mooy sa tuur ndox daal mënoo koo téye wala li muy génn day bëri wala sa mesure ak yu demee noonu bu ko defee loolu sa salas su bëree rek yàqatu sa njàpp yow mais dañuy wax ne dañuy sopp waxtu wu ne nga jàppal ko njàpp lu bees kon loolu mooy ci muñandiku soo tuuree ndox bu dee jigéen kazalika bu mu gaaw rek solaat yére jigéen moom ñu gën a bëri du ñu weesu. maa la ko wax falaa nga doon jëm ndax jigéen man jigéen laa dégg mu wax. waaw moom taxaw ci bu baax a baax. waaw waxal jigéen ñi ne leen. sëriñ bi nee nañ ma wax jigéen ñi ne leen. bu ñuy dem ci wanag wi nañ di yóbbu ndox. bu ñuy dem ci wanag nañ ji yóbbu ndox. buñ ko di yàkkamtee. buñ ko di yàkkamtee. te buñ tuuree ndox ba nopp. te buñ tuuree ndox ba nopp. tuur ndox jigéen la gën a yomb. nee na tuur ndox jigéen la gën a yomb ci góor. waaye du jigéen ñëpp. waaye du jigéen ñëpp nag. am na jigéen ñoo xam am na jigéen ñoo xam ne. ni yàlla bindee seen. ni yàlla bindee seen awra. surtout ñi nga xam ne. surtout ñi nga xam ne. magee guñ. magee guñ. lool. wala magee nañ lool. wala magee nañ lool. ñoom it lii faral di dal góor. ñoom lii faral di dal góor. da leen di dal de. lépp du yomb mu génn. nee na lépp du yomb mu génn ndoor. day laaj sax nee na ko day laaj léeg-léeg. bu toogee tuur ndox. ba wesu bi njëkk bi. mu jugaat taxaw. ab diir wàccaat ci suuf. doogo wesu normal bu mujj bi. waaye bu ko patam patamee. pare rek xëpp ca ndox ma. nee na du laab te du laab lu. nee na te bu demee jàpp normal it bu jullee du baax. nee na kon jigéen ñi ngeen bàyyi ko xel ndax man damay wax ne jigéen moo war a gën a mën a laab ndax da ngay jàng ci alquran mu naan la sa soxna si la leew su nekkee ci jamono yu mbërëg bul ko jege mooy bul jege li ñuy tuddee kanam nga bul sëyeeg moom boo jàngee ci fuqahaa Maalik ñu taral na naan taxta idaarin bàyyi ko ndax saddu zariyaati waaye wax ala kulli xaal yow mi nga xam ne yow la ndaw si dagan sariyaana bul jege foofu ndax laabut ndax fa'tazilu nisaa fil mahiidi wala taqrabuhunna léegi nag alquran li mu ci teg dafa yéeme mooy xattaa yatuhurna gi waxul ne bu deret ji daggee rek mais deret ji dafa war a dagg ba dem sangu ji su sangoo ba pare ci ngay doog a mën a ànd ak moom ci loolu te da ngay xool bu dee ci janaaba la sariyaana ne boo amee janaaba xalil ne ne bu dee mënoo sangu waat sopp nañ nga jàpp jox waaye njàpp moom nag li yàq njàpp di ko yàq gars yi dañ koy texee ci daara ji waaye bu dee jigéen la mu ne soree mbërëg wala nifaas deret jooju su daggee même dagg na fekk demul ba sangu moom ndaw sax bul sëyëg moom ci kanam boo defee kon jigéen moo war a gën a mën a laab da ngay gis jigéen ñoo xam ne wallahi ba léegi xamagun nu ñuy laabee xamagun nu ñuy sangoo set te ñoo war a jur ay doom ñoo war a jur ay nitu yàlla ñoo war a jur fekk yow sa doom sobe si mu ngi ko toppee ci yow nga koy ñaanlu ci sëriñ bi moom daal xooma nangam fekk yow la
yow yaa desee mën a set yaa desee mën a laab te foofu la gars yi di rawante de ndax wëli yu du topp ku sobe xanaa nga daje maasu sëriñ bi rek mu xamoon na yow ku sobe nga wala ku nangam la mu dimbale la te loolu bëreetu ci jamono wala bu bëree tamit seen gars yi dañuy nëbbatu kon jigéen ñi na ngeen bàyyi xel ci loolu si boo tuuree ndox wala sa deretu mbërëg bu daggoon wala sa nifaas bu daggoon téere yi dañ ngay jàngal ne jufuuf dana am mooy ni ngay xamee ne règle gi dagg na jufuuf mooy nga jël morceau wala coton teg ko ci kanam gi soo gisul mu taq daraay deret xamal ne laab nga su taqut deret mu ne la xaaral ba mu jëntee waxtu muxtaar wa nga xaar boo xam ne nga gis alqasat albayda jigéen ñi di ko tuddee l'eau balance mooy ndox mu weex la xalit dalay wax ne bu dee ku baaxoo gis mbërëg la moom nañ ko xaarloo ndox moomu su ndox moom jëndee rek na jàpp ne ku laab la su laabee nag mu doog koo raxas mooy mu raxas loolu laab lu ko mooy ut maaw mutlaq bi ñu jàngale woon ci ginnaaw mooy ndox mu laab mën a laabalaate raxasee loolu ba mu set su ko defee waaw su ko raxasee ba mu set maa ngi ñëw ci sangu ci jàpp laa jëm ni léegi su ko defee yooyu ñu bàyyi ko xel ci ndaw yi ñi ñu bàyyi ko xel ci jigéen ñi ñu bàyyi ko xel ci mag ñi ndax laab moom. léegi am naa fu question am na ñoom lu ñuy wax perte balance ndax dafay yàq njàpp. li ñuy tuddee. perte balance. waaw dañ la koy wax. wala ana jigéen ñi ana Anta Ndeye Anta. kay leeralal ñu luy perte balance am na ñu koy laaj ci ñoom ndax dafay yàq njàpp. maanaam léeg-léeg jigéen. nee na maanaam léeg-léeg jigéen ñi. jékki-jékki rek. jékki-jékki rek. même bu dul période règle. même su dul période règle sax. seen kanam di xaw a génnee ndox mu weex. seen kanam di génnee am ndox mu weex. léeg-léeg ñu toll ci ay période loolu. léegi-léeg ay période ñu toll ci. léegi perte balance boobu. sëriñ bi nee na léegi perte balance boobu. ndax. dafay yàq njàpp. day yàq njàpp. beneen bi ci des. beneen bi ci des. mooy ndax day teye. nee na ndax day teye. borom këram mën na sëy ak moom. borom këram mën a sëy ak moom. waaw. boobu masala leeral. masala moomu fan yi rek laa koy liir ci sara xalil bi mu koy tudd. jigéen en général bu tollee ci jamono yu muy nekk jigéen soo waree am doom ndox moom dana koy gis mu ne nag ñii ne ndox moom su génnee njàppam day yàqu ci sara bi mu ne ñenn ñi ne njàppam yàqu ndax ba ñu tudd yi yàq njàpp boolewuñ ko ci looloo waral ñiy lëngal ne loolu yàqut njàppal jigéen yaa ngi dégg waaye nag sopp nañ ci borom ci sara bi da koy wax mu dem jàpp juwaat su ko mënee kon foofu day xaw a yor atte damu istihada ci jigéen ji nga xam ne xalil da lay wax ne boo xàmmewu dereetu istihada gi ak dereetu xaydu gi sa bu dee ku baaxoo gis mbërëg aadaam jeex mu yokk ñetti fan ya jeex istihada googu boo xàmmewut ak mbërëg ga istihada googu su demee ba arrêté dañuy sopp ci moom mu sangu mais sangu gi warut ko boo demee ci ñeenti yi nga xam ne dañuy sopp ci borom mu sangu boobu da cay bokk bu dee noonu la baax na bu dee noonu sëriñ bi corrigé ko. bu ma déggee mooy. waaw ki am perte balance. su dee perte balance bi dafay ñëw de tura. dootul yàq njàppam. dëgg la pour jigéen ñi koy am. maanaam bu dee perte balance bi dafay ñëw lu bari ci moom. dëppoo nañ ne yàqul njàppam. su dee nag temps en temps la koy dal. la am ñu jàpp ne. dana yàq jàppam te am ñu jàpp ne du ko yàq waaye danañ sopp nag saa yoo waxtu jotee bu bañu sukkandiku ci ne jàpp woon naa mu dem rek weesu dem jàppandi na jàppuwaat julli bu jàppandiwul mën naa julli wala ak moom loolu laa ci déggee te it terewul borom këram mën a ànd ak moom ci sëy anta xolof bi ngeen wax waaye salaam mu ne lu weex loolu di génn ci ñoom feebar la wala boog ñu wax ne feebar dana koy sabab nekk jigéen dana koy sabab dëgg la maanaam bu bokkut ak feebar bu naturel nii am na ñoo xam ne ñu nekk jigéen ak ñu ñàkk nekk jigéen dañuy am perte balance waaye mu ngi am ñoo xam ne fu ñu xasee ba nekk jigéen ba mu taxaw ñaare ba ba ñuy amee doom dootu jàppale dëgg la loolu leer na yàqul njàpp loolu mooy wax jiwér perte balance bu dee dafay am lu bari suy am lu néew ci lañ wutee terewul tamit nit ki mën a ànd ak borom këram am na luy niroog perte balance
mooy li Babacar tudd léegi ne istihada jigéen ñi mën nañ ko bañ a xam. day ñëw comme formule lu règle te du règle. dëgg la. boobu li la règle doon terewul la ci dara. dëgg la. terewulaa julli. terewulaa woor. terewulaa ànd ak sa alal ji boo ko soxlaa wala bu la soxlaa. istihada mooy deret buy génn ci jigéen ci anamu feebar. te bokkut ak deretu période règle. boobu mooy istihada. niru gi muy niru lu règle moo tax ñu tuddee ko istihada. waaw. waaye deretu feebar la rek. te ko war istafan la muy règle lu. muy règle lu te du règle. bugg laa fontoo romb ko fa dem. dëgg la. ci sa wàllu set nag yow jigéen tout le temps ma wax ne bu naa ko far diggante laab ak set. dëgg la. di nga gis jigéen boo xam ne ku fonk laab la waaye set. dëgg la. léeg-léeg nga gis ku fonk set mais laab bu gis na xamut ñuy laabal. dëgg la. set moom dafa baax ci ku ne ba yonent bi nee na chaque la ci iman. waaye ci jigéen la gën a ci ndax ci moom la gën a ci. dëgg la. mbir mu ne foog gën a jafee la gën léegi setug jigéen nag man pare naa ci laab de setug jigéen ak civilisé dana tax ñu ne ko jamono bu ñuy gis deret bu bokkut ak règle wala jamono bi muy am perte balance li muy jiitloo bum di nangu di yàgg ak moom de un de deux saa yi koy fóot ñoom yaa faatu mbay ñooy xam loolu ñoom docteur yi jigéen ñi la gën mooy mu koy fóotee ndox mu duggal ndox mu xaw a tàng pour mu dindi microbe bu jàngoro jooju sinon feebar boobu mën na ko topp en vie du wér puisque ngeen baal ma silib bi mu soloon fóot ko nii rek laab na set na mais comme defut ci ndox bu tàng bu mën a rey microbe bi effet secondaire bi mën na ko solaat rek mu delloo si waat ci moom jàngoro boobu boobaa perte balance bi day continuer te bari wala deret bi règle lu te du règle day continuer te bàyyi. kon gannaaw bu laab bi weesoo ci wetu seet bi. jigéen bi loolu di arrivé nay góorgóorlu ci ni muy seetalee yére yi biiram. su ci waxtaanee spécialiste yi danañ ko gën a dimbali ci lu mel noonu. continuer. bu ko defee. léegi ñëwal ci njàpp mubashara. ñu ñëw ci njàpp rek maanaam ku njàppam yàqu kooku moo war a def laabu tojle mooy da ngay dem uti ndox moo xam ne melokaan wa cafka ga xet wa dara soppeeku wut ca wala bu dee benn ci soppeeku na la ko soppi du lu ci nit def wala yu ñu mel mais noonu la ndox ma juddoo moo xam moom la génnee ci biir suuf wala noonu la wàccee ci kaw asamaan bu ko defee ndox moomu ngay jàppoo sooy jàpp nga commencé raxas sa ñaari loxo yi ba ci tikki njare yi gallaxndiku soloxndiku benn yoon bi nag mooy farata su dee mat na ñaareel baag ñetteel ba yëpp ñu naan la ngëneel la bu ko defee nag boo xoolee foofu booy raxas yaa ngi xool melowa booy gallaxndiku yaa ngi mos cafka ga booy soloxndiku yaa ngi xeeñcu xet wa bam leer na ne léegi ndox mi daal ndox muñ mën a jàppoo la nga commencé raxas ar kanam dugal yéene foofu commencé sa njàpp bu ko defee nag nga commencé sa njàpp foofu yéene raxas sa xar kanam nag dañ lay wax ne fi mu dalee mooy fi karaw di baaxoo di sax mu ngi yem ci karawu sikkin yaxu sikkin bii loolu yëpp da nga ko war a raxas ci guddaay ci yaatuwaay bi diggante nopp ndeyjoor ak nopp càmmoñ diggante boobu yëpp nga raxas ko ba mu daj bu ko defee borom muqaddima da lay wax ne del bàyyi xel sa ras-ras yi jëy yi ak lu mel ni sukk bakkan yi ak yu mel ni yooyu bu la amee xóot-xóot ak yu mel noonu da nga koy bàyyi xel ba mu des xalil ne lu dul ne loolu dañ ko ciy bindaale maanaam waqad xuliqa xaa'iran lu dul xaa'ir boobu bindale la ci moom te mënu koo toyal ko day jafe xalil ne dañu koy baal kon yooyu da nga koy bàyyi xel raxas loxo nday joor ba ci conc yi ñii nag ne ilal mirfaqayni kon ci conc yi layam buñ ne maal mirfaqayni ñu ne dañ ci dugalaale conc yi kon conc yi ci biir farataab loxo bi lay bokk bu ne ilal mirfaqayni kon fii layam bu ne maa gi moo koy yóbbaale kon loolu xilaaf la waaye li gën a wér mooy ñu raxasaale ba ci conc yi rek conc yi mat nga raxas loxo ndeyjoor raxas loxo càmmoñ mais del bàyyi xel na tooy ba lépp daj bu ko defee nga dem ci massa bopp ci dem dikk bu dee da ngaa léttu woon wala yu ñu mel loolu jërut firi loolu la xalil wax mais booy dëpp mooy booy dellu bàyyil xel sa loxo nga dugal ko ci diggante bën létt yi wala jaar yooyu yoon ya na jaar foofu nga massa bopp dem dikk massa nopp nii biir gaag biti ga ba lépp mat raxas tànk ndeyjoor tànk càmmoñ
mais foofu am na benn mbir mu ca nekk mu sew dañ naan la sooy raxas loxo yi del bàyyi xel xalil baaraam yi dafa war foofu waa daal ji naan la sunna ak farata fa dajee sooy raxas tànk yi ñu ne la xalil diggante baaraam yi tànk yi warut ñu ne la foofu sunna ak farata dajee fa isaa nga bàyyi xel waaye xalil mooy diggante yi nga koy raxasaale diggante bën yi baaraam yii di ko ragg daal di ko raxasaale ak ndox mi nga koy bàyyi xel xam nga gars yi des fois dañuy yàkkamti ñëw rek raxas kaw loxo bi rek acca da ko comme man ni may def fekk yooyu sa njàpp du baax ci liñ mën a atte ci zahir li ci des nag loolu atte bi yàlla la waaw bu seddee nii ndox mi day xaw a sedd gars yi ragal sangu yooyu waaw bu ko defee kon njàpp loolu la bu dee am nga ndox nga dem jàpp ji soo amul ndox alquran nga dem tiimi fa in lam tajidu ma an fatayammamu léegi ki jàpp def yi nga wax yëpp waaye ba mu paree am na benn espace bu ñu gis ne tooyu waaw ak fu mën a nekk rek ci cër yu mu doon jàpp léegi espace boobu nu muy def ak moom dafay waral mu jàpp war jàpp bu yees wala am na nu ko mën a defaree maanaam borom laxadari sax jàngale na ko looñu tuddee lumaa mooy denir waa daal ji noonu lañ koy firee maanaam denir boobu da nga koy raxasi rek léegi nag foofu denir boobu bu fekkoon nga julli ba pare ba koo gis boo ko raxasee da ngay baamuwaat julli ji loolu borom laxadari wax léegi nag foofu denir loo cay déggee demir ci farata rek lay nekk moo tax ndax lépp lu ñuy raxas ci njàpp rek farata la boo xoolee ci des yu ñuy masa sunna la xanaa dem bàyyi farata rek masa nopp sunna la galandi ko sorondi ko xam nga fan la fay denir di amee yooyu yu mel noonu du yomb moo tax bu dee da ngaa julli ba pare da ko gis boo ko raxasaatee da ngay baa mu waat mais boo jàppoon bàyyi denir boo ñëwee denir boobu rek ngay raxasaat bu ko defee nga continuer sa njàpp loolu li baax léegi kii jàpp ak ndox mi nga wax yow comme ndox mi dafa nekk ci bool wala dafa nekk ci siwo lu ubbeeku daal muy yor loxoom comme gars yi bu nekkee ci àll bi di liggéey wala keneen ku nekk feneen fi dul àll nekk nga ci waxtu liggéey xaw nga tilim loxo yi ngay dugal ci biir ndox mi di galam di ko ba sën boobu raxas loxo léegi-léeg nga dem ba jàpp nga yëg ne tilim boobu mu ngi soppi jëmmi ndox mi maanaam fa ngay dugal sa loxo di ko génnee avant nga fay dugal sa loxo nam meloon melatu loolu képp ku liggéeykat buy jàppoo ndox moo xam ne mu ngi ci biir lu ubbeeku rek da nga ko daal di sant loolu di mel ni soppeeku la ci ndox mi ndax day waral nga tuuri ndox moom indiwaat meneen ndox moo talee ko jàpp gi wala ndox moom mën na continuer jàpp léegi nag foofu sañu dafa jundi lu am solo looloo waral booy jàppoo lu ubbeeku soo la bool paan yu mel noonu ñu bëgg sa loxo yi bu dee dafa tilim nga raxas ko ba pare doogu dugal loxo yi commencé jàpp waaye loolu noonu di soppi ndox ma sa loxo yi dañuy xool la ca takk bu dee tilim la comme li nga jàngale sànq dara mën naa tilim fekk laab na dara mën naa set fekk sobe la tilim yooyu bu dee lu laab la par exemple xam nga suuf nii yu mel noonu tilim yooyu loolu sopp maanaam bu soppee ndox ma taxut ndox ma soppeeku maanaam ñu jàppee ko atte mu sobe daal ci charia mais bu dee yow sa loxo yi lu ci takk sobe la nga dugal ko ci biir kii bi mu soppi ko kon yow ndoxam sobe ngay jàppoo Mawlana Cheikh Tidiane waaw Chérif radiyallahu anhu ñun jàpp gii ñuy wax sax ñun ci moom lañ ko jàngee dëgg la moom nee na ci njëlbéenam ñi ngeen ko xamee woon ci tar ci diine rek su daan jàpp woon ndox mi dem ba ci biir mu mel lu xaw soppeeku ndax loxo yi dugg nga génn moom day daal di sip ndox moom dem tuur ko indiwaat ndox mu bees dëgg la ndax rek bëgg def lu gën a wóor di ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam buggee yar ci loolu bëgg ko cee corriger dafa def tasawuf Mawlana Cheikh Tidiane yàlla mooy mu gis Rasulullah ci génn sallallahu alayhi wa sallam Rasulullah di jàpp ci ndox lu ubbeeku Cheikh nee na di def li may def ba moom Cheikh mu gis ne ndox mi Rasulullah di jàppoo loxo bi di dugg ko génn soppi na ndox mi xam nga tey mën nga départ raxas sa ñaari loxo 3 fois ba mu set mais problème bi mooy sa xar-xaram bi nga tànkee ci ndox mi def nii masa raxasee sa xar-xaram bi ndox mi war a loxo bi war a delluwaat ci ndox mi dana wuy boole tuuti tilim dëgg la parce que ba ngay raxas loxo bi jiixit yooyu di am di soppi ndox mi noonu nag Cheikh Tidiane daan ci am problème mu ni dafa gis Rasulullah di jàpp jiixit yooyu mu ngi fa Rasulullah continue di jàpp di xool Cheikh Tidiane di réer maanaam di ko wan ne ko ayut de ayut de nee na moom ci la daal di nag noppalu ci loolu waaw sëñ am asalaamaaleykum